ah. da nga suul boo pare. waaw suul naa ko kay. léegi nag dañ jéem jàpp saako. waaw ñëw. sàcc bi dafa gis de. bii daa diis. seen xool ci dëkk bi gars yi xëyoon ñu jéem a ñu jàppale ñu. ah waaw man de am naa ci benn idée. xoolal Modou mi ngi fii ci ginnaaw. bu demee dañ koy tuddee affaire laax rek bu dawee dina topp si ginnaaw bu ñëwee jàpp sàkk. ca mbër nan def. ñu dem. waaw bu àggee rek yow fexeel ba mu ñëw rek. loolu nii mu ngi kër gu sedd gi buñ amoon boolum laax taaj ko nii nga toog nii ma toog nii ah boolu laax bi tege nii ci digg bi mooy. waay doy na yow. ah lan. laax la wax de. laax la wax de. yàlla ñëw na booy. nagaaw booy laax. anam sàkkali moo diisoo nag ñu bëgg ko ñu ko jàppale. loolu rek la woon. papa la. yaa il. salaamaaleykum. ngeen def. waaw sant yaa ngi si jàmm. alhamdulilah alhamdulilah. waaye si jàmm ba. aarikal. alhamdulilah li ma xanaa ciment dem na fi de. yaa il. fi mooy Pale Ndiouga. Pale Ndiouga. fii de ku fi mos a jaar ku ne. waaw yéemu nga gis nga lii nii. maanaam usine bi defar ciment. am na ñetti weer yàlla yoo xam maanaam génn ab saako jaay ko feneen Ndiouga doom la doon indi. Ndiouga rek la ko indi. waaw te moom xëy maximum lu mat 6 tonnes danañ ko liggéey. balaa ngoon te am na ñetti weer yàlla yoo xam ne Ndiouga doom la doon liggéeyal. fii nii. ciment kay. waaw fii maneebar yi da ngay gis koo xam ne maanaam day maneebaru. ba takk jabar di maneebaru ba doom ñu màgg ñëw di maneebaru. waaye Pale bi kay waaw ndoxal suufas si amul benn forage spécial lañ ko defal. waaw kay wër na ko de mais yow am na entrepreneur nga ci liggéey bi xanaa. non man tëwër laa de. seen kon yow ku la xamal ne fii ay kenn yoo noonu. ah déet damaa gis ni ngande nii kay xam naa ne boo xoolee loolu dong la lay jox. yow noo mën a nekkee ak man ba pare man ma nekk ak sa papa. loolu day dara maa sama papa yàgg nañoo bokk gel bii mooy 4 gel yoo xam ne dañ koy bokk ndax moom damaa teg bët quoi man mii suy noonu su ma ko présenté benn gel bi da koy jël. ay yow loolu noo ko mën a yow. man xanaa ànd ak. waay Samba. Jolof neex na rek nga sànni sa kalpe. Jolof moom ñi tax koo neex moom Jolof moom bu neexee ñi tax koo neex. xam nga laa di bëgg a xamal nga nopp. maa fi kii kan la. ah kii kan la. ku doon laaj Faly Ngaye ngi di. dégg nga moom xamul da nga may laaj. yow yaa nag maa ko moom. moom moo de wóor na yàlla moom bu ko déglu. rombam. jugal bu ne laa jugal rek jugal bu ne laa jugal rek jugal. bëggal jàmm. jugal. genre moom mu ñëw ma leen. kanam gu raglo kanam gi nag. feccil sa kanam gi moo ngay gañu yow da nga mën a am ku gën an da nga jot ci bakkan nag moo tax ngay ñandu lu leer laa lay wax ah masha Allah ñof añ baa ngi ni mënoo nekk nit Ousseynou masha Allah bismillah ceebu jën a ngi nii añal kii lu muy xaar moom moo ma ne bu ngeen waxtaanee jubóo de amul benn problème coono bi la rek waaye bañu la de ci yoon bi de daa yàqam ci woon gis la sax ndagal ci jën yi sexalaat ko bon ko sexalaatee ngeen jubóo sexalaat ko luñ la sexal nanga ko jàlle nag amul problème de. ni daanaka kontaan naa ci yow. lu baax rek nga may defal. waaye itam lu bon rek nga may defal. waaw. ki mooy sa gel. waaw kii laa la doon waaj woon. waaye ëmbalal kii ñu noppalu. ëmbali lan. God have mercy. maa ngi ñibbi. fu jëm. baal ma dem rek.